asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ci rajab muy weer ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo benn pan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fàtte ak julli wala mu nelaw ba julliwul ak kafaaraam mooy mu julli ko saa yu ko fàttalikoo. xadiis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nasiya salaatan aw naama anha fa kafaaratuha an yusalliyaha ida dakkaraha rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu am na tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. timis 19h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. gee 20h20 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di so 19h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin